العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. réew mi ni ma leen ko waxee barki démb bi ngeen nekkee Mbuur xéewal yi di fi walwal yi ngeen koy dégg ñaata ay at yoo xam ne taxaw naa fi nan leen xéewal yi day ñëw Sénégal pétrole bi day dikk ñaata at laa ko wax te barki démb bi ma nekkee Mbuur nee naa leen pétrole bi fii bu feeñ ci océan bi mooy fi Serigne Touba jullee woon fi Serigne bi jullee woon foofu yi la feeñ ngay seet nag leneen li ñuy wax tamit di signaler ne mi ngi feeñ loolu it mbir la danaa ci agsi bis bu gën a leer ci point ci Sangomar boobu ndax taxaw naa fi ba tàyyi ni leen wajahal bihi daari kal madina barakatan wa kahban masuna taxaw naa fi ba tàyyi wax leen ne leen Serigne Touba nee na yàlla dina def dëkkam bii di Touba barke bee am Makka ak Madina muy xéewal yaag pétrole baag lépp dana ñëw fii waaye réewi nasaraan yi seen barke fii ba Amérique li nu am yépp dana mujj Sénégal lépp fii la jëm si fii lépp ay milliardaires nga di nekk lépp boo xoolee étape bu ci nekk boobu Serigne Touba bu mu fiy jaar ba keroog muy romb fii boo demee ci ayasa mag la koy wax kon moo tax ma ni leen dafa nekk ci Serigne Touba génne gi ko génn ñu ko génnee jaamu yàlla gu rëy gi nekkoon ci moom xéewal yu rëy yi nekkoon ci Serigne Touba loolu fawu Afrique bi xéewlu ci kon fawu tubaab bi jëloon Serigne Touba génnee ko rafetaay ko jullit yi ñii dugg ci l'islam dugg ci l'islam ndax foofu mu ci jaar da ngay xool étape bu mu fi jaar maye na fa wérd joxe na baatu laa ilaaha illallaah jubbanti na ay nit am na ñu tuub am na ñu mu defaraat bii diggante bii ba bi nga xam ne àgg na maa yomb ba bi nga xam ne dem na biir Garwa ak bi mu nekk bene fële ca bene muy daw mi kon te terewul moom sëriñ bi ci boobu jamono yépp mu boole kook nag tubaab bi ne dañ koo fas yéene dindi ko wéetal ko mu nekk ku wéet ku sori ak njabootam koo xam ne njabootam gi ci boppam dootuñu ko jege mu nekk ci wéetaay bu wéet gis comme nii ko Modou Mamoud mi waxee gisul sax ku mu waxal baatu olof bu ne lu dul nag moom Serigne Touba rek mu nekk ci wéetaay boobu ba nga xam ne Serigne bi teel dafa mujj wéetaay woowu mu nekk nee na weer yi ak bis yi ñoo mujjoon soppali ku nekk ay jëm ñëw nekk ci wetam di ko seereel ak di ko wéttali bis bu yàlla sàkk ndax gisatul mbindeef nu taqale ko lépp waaye ci kaw loolu nga xool liggéey boobu nga xam ne wéetaay boobu tubaab bi fas yéene doon ko def ak jafe-jafe boobu nga xam ne fas yéene doon ko def sëriñ bi moom jàppee woon ko jihaadu nafs ndax bi mu tolloo fii ci Louga wax na nit ñi ne leen lii jihaadu nafs la jihaadu nafs boobu moom mu doon def daf koo barkeeloo ci yonent bi comme nee na yonent bi tudd na ko te yonent bi jëfewu ko moom moo koy jëfe moom si Ahmadou Bamba ba àddina bépp xam ko ne nag dina ko jëfe te dina not waa jamono te jamono bépp daañu xam ne not na nasaraan bi ak i noonam ci kaw loolu liggéey boobu nag nga xam ne tubaab bi jëlee sëñ bi teg ko jafe-jafe yi teg ko métit yooyu terewul nag Serigne Touba ci la nekk ci pur liggéeyam ndax ci pur liggéeyam mooy ci jamono bii nag ci la nekk di def liggéey boo xam ne malaayka mënu ko benn wàll yu mënu ko kuddul jëmm liggéey boobu mooy lan mooy xasidaam yii ndax ci la liggéey ci xaside yi way ci loo xam ne def ci loo xam ne malaayka mënu koo defal yàlla mënu koo defal yonent bi benn wàll yu it musul def lu ne mel mu taalif loo xam ne jomm na kaw suuf jomm na bannu aadama kon loolu boo xoolee loolu nag nga gis ne Serigne Touba ci boppam jamono bii nga xam ne ci la nekk moom ci la mujjoon nag ci diggante bii moom Serigne bi mu nekk ci wéetaay wi nekk ci jaamu yàlla gi ba mujj gi nag nekk ni nga xam ne moom la ko waxee moom sëñ bi mujj gi mel ni weer dafa mujj foo ko xool mu mel ni soleil booy xool leer nañ ni waaw ndax ci jamono bii ci la nekk nag moom Serigne bi boobu nag jël nag l'islam ji di ko rafetaaye Afrique bi yëpp xewlu ci Serigne Touba Afrique bi yëpp xewlu ci Seydina Mohamed tey jii boo dee xool màggal yi nuy def màggali Grand Bassa màggali Montagne Sainte loolu nit xelaasoon na ko li ma naan yéen dama naan yéen sénégalais bu dul woon Serigne Touba yéen lan ngeen di doon parce que boo dee xool sunu nawle Afrique yi nan lañ leen tudde xam nga kon ñun dañ leen a ñàkk
mais ñun kon lan lañ war a doon ñun lan lañ war a doon waaw xam nga ñoom bañ nañ ko ba dañ leen a jël yóbbu leen ca ñag ba mais bu dul woon Serigne Touba walaf yii leneen la ñuy doon kon nag ñun sant Serigne Touba rek la ñu war a def. waxtu bii nag ñaare mu nekk waxtu woo xam ne ñun ñii yaakaar Serigne Touba baaxoon nañu at mu nekk mu fekk nu fii nuy màggal bisam bii waaye loolu boo seetee Serigne bi ci boppam ba tey jii kàddoom day dox ba tey jii kàddu Serigne Touba day dox njàngaleem Serigne Touba du jug ci jamono ba faw ndax ci jamono yii nga xam ne moom Serigne bi ci boppam ci la daal di wëlbatiku nag nekk nag ci liggéey bi ni mu ci war a nekkee jublu ci ni mu ci war a jubloo nga xam ne moom ci boppam fit wi mu àndoon ak njàmbarte gi nekkoon ci Serigne Touba néewul ci kenn ndax ni ma ko waxee sànq ci jamono yii booba fekk na wéyjuróom wa sëñ Mor Anta Sali fa la ñu nekkoon ca deqale ak i paataar Serigne Touba ci boppam dafa bàyyi suuf yooyu di seet moom lu gën a lew fi boromam pour wut loo xam ne liberté boppam la ak lu libéré peuple bii tey lu nu libéré ci la ñëw nag sanc fii Mbàkke Bawol ñëw sancaat Daaru Salaam dikk ba ni mu defee sancub Touba bi loolu mu def ko ngir nun ñi tey jii ba tey ji nga xam ne Touba moom turam wi musta tekki dara lu dul ak texe ndax tur wi mu njëkk a tudd baatub shahada la sajiratu shahada la njëkk a tudd fii nga xam ne garabu bépp la tey fii la barabam bii nekk tey mu tekki woon garabu texe gi ñu dem ba yàgg dëkk bi nag ñëw wuy si tey ji tudd Touba nag muy texe gi nga xam ne moom la yàlla sàmm almahrusa nga xool nag Serigne Touba ci boppam it ñun saa su nekk message am yi nga xam ne nee naa kàddoom du fi jug ndax moom ba mu nekk ci géej ga lay wax ne am na yéene moom Serigne Touba sunna su yonent bi dana ko yeesal ba mu yees waaye dana ko siiwal fépp ba àddina bi dina wili pandi sunna si yonent bi boo demee tey jiit ci maxalliqul niraan loolu la fay wax ba tey da ngay gis ne pur sunnit la doonoon teg tànkam ci sunna su wow koog jëloon nag ñi mu daan yar ak di leen encadré di leen jaarale ci yoon woowu loolu nag boo dee seet nag sëriñ bi ci ñi mu jamonante loon comme ni ma ko wax sànq da nga ciy gis ne boo demee di seet lettre yi mu doon bindante da nga ci fekk lettre bu Serigne Bakala Cissé nga xool xam-xamu tawhid ba ca Serigne Touba def nga xool xam-xam bi nga xam ne xam-xamu tasawuf bi Serigne Touba def ci wax jooju nga xam ne lépp luy marale nit ki ak yàlla lépp loo xam ne jàmm bi noonu la war a mën a jubloo lépp féete ko yàlla boo demee ci lettre boobu Serigne bi mi ngi ko doon waxanteeg Serigne Bakala kon nga gis ne Serigne Touba ci boppam moom de lim daan def ci ñun ak lim doon def ci suñuy maam mooy bëgg yàlla ba nga saf yàlla daan jël jaam bi marale kook yàlla ba mu dëppook yàlla képp ku ma sa jaar ci loxoom jaarale na ci wàllu woowu yi kon loolu du dañ mukk nag saa su nekk kon nag bis bii bisu njëggal la bisu jàmmoo la bisu bégalante la ndax borom waxoon na ne bis bi bisu mbégte la bisu mbégalante la waaye nag du bis boo xam ne bisu tiitar la wala pookarewu wala bisu leneen te loolu nag ci saa su nekk sëriñ bi li mu jàngale ci wàll woowu man saa su nekk moom lay nekk ak yéen di leen ko xamal ak di ci waxtaane ak yéen ba loolu moo indi sunu taxawaay bu mag bii nga xam ne am nañu ko ca Baxdaad ñu taxawaay boo xam ne jumaa nga fa daari alxuraan nga fa waaye jumaa ji buñ ko dee def defuñu ko foofu rek mu nekk fa benn meuble dañ fay def barab boo xam ne barabu jaamukaayu yàlla la bëgg yéen ñëpp ngeen fay julli di fa jaamu seen borom di fa jaamu seen borom di fa julli di fa kennal seen borom ndax loolu dafa bokk ci Serigne Touba li mu liggéeyaloon yàlla ba yàlla defal ko mu ñaanoon yàlla it bépp barab boo xam ne sama barab la man Xaadimu Rasuul wala tuddee nan ma ko wala nu tudd ma ca mu ne barab boobu bii de yàlla na nekk taxawaayu jumaa ci lislaam
kon saa su nekk nag man sama bopp li nga xam ne loolu laay taxaw di leen ko jàngal loolu yi ci boppam ci la bokk di leen jàngal sëriñ bi tamit lim nu jàngal ndax yoonu murit dinaa leen koy faral di wax ne yoon wi am na ñu bari ñu ciy taxaw di wax waaye yoonu murit dafa am doctrine da nga am na loo xam ne ci yoon wi bokku ci ndax boo seetee recommandation yi ci sëriñ bi def bokk na ci ak bëgg dëgg wéralu bëgg ci sa sëriñ ak set fil mahabba nga xam ne sëriñ Tuubaa def na ne taalibe bi ci boppam dafa war a mën a wéral loolu ci diggam ak sëriñam bëgg googu day sax saa su nekk sëriñ Tuubaa nee na sëb sëriñ bul ko contesté bul ko it abandonné ci sa dund mukk mu ne confiance bi nga xam ne mooy wuulu gi dox sa digg ak moom nee na loolu mooy li yor sa texe loolu mooy liy dox ci sa digg ak sa sëriñ nee na nag loolu dafay ànd ak confiance bu dëgër bu sincère ak bëgg koo xam ne nee na bëgg googu ci boppam mooy li nga xam ne yow mooy sa dalil nee na it nga boole ko yar ak teggin ci lépp loo xam ne santaane sa sëriñ la bi nga xoolee bu def choix jëmulu ci moom lu mu la digal def ko ba ci nee na nga àgg ci ne bu leen a deewal kon nag loolu bu ñu ñëwee ba ci àddina bu yàqu bii tey nga xam ne àddina bu yàqu bii nga xam ne daanaka dañuy wax ne autorité sax amatul tubaab yi ak yenn xeeti téere yu weex yi ñu ngi dugal ci benn yàq boo xam ne ci lislaam mu ngi dugg nag ci nit ki muy yàq yoo xam ne yooyu tey ku ci jaar rek nekkatu ab taalibe kon nag loolu ci kaw loolu man ma ci sargali xalif général bi nga xam ne moo fi nekk te ñu xam ne Touba yi Touba du am beneen kilifa lu dul baatu xalif bi mooy dox Touba du am benn kilifa lu dul baatu xalif bi moo ci dox loolu nag képp ku sëtu ci Serigne Touba képp koo xam ne taalibe nga képp koo xam ne sa maam ca seexi Serigne bi la ñoom ñëpp nañ ci am benn ordre am benn yaakaar bi ak benn jublu bi di déglu ndigal lu Serigne bi wax donte choix bi neexunu dañu koy def waaw parce que démb xaw ma tey def nañu benn interview ci man maa ngi leen bokkul man ci suma discipline sama yar bu fondement bu nu def ci man du ma opposé sama kilifa li mu wax rek loolu la ñuy def kon nag fii ci dëkk bii ci Touba xalif bi moom li mu fi bëgg rek muy sëriñ bi ak nun taalibe yi yépp lu sëriñ bi wax rek donte nag sax ne parce que nag ndigal mooy li la arrangé wul ndigal wala muy neex mu fekk la loo xam ne arrangé wu la boo ko jëfee nag am ci pay waaw loolu muy ndigal li la arrangé wul waaw li la arrangé wul lañ lay jox ordre waaw waaye nag bu dee sa ordre bopp la yow ñu fekk la ca mais loolu kay dootul ndigal ah loolu nag ci boppam it ci sëriñ bi nga xam ne xalif bii nga xam ne am na jàmbur ci l'islam am na jàmbur ci boppam te chaque jour it mi ngi seet lépp lu jëmee yoon wi ci kanam moom mi ngi nekk ci taxawaay boobu saa su nekk ci xeex boobu di seet lu jëmale yoonu murit kanam kon nag moom ci boppam it nanu topp ci moom li muy wax ñu jàpp ci li muy wax bu nu ko defee loolu ñu daal di am jàmm jàmm jooju nag saa su nekk ma koy wax ndax bu nu nee jaatu jàmm rek dañu koy méng am na nag ay baat yu ma waxoon ca leenu toxadar may ne Sénégal dafa am ñetti crise économie crise politique ak crise personnalité defe naa ne bërki démb boo leen déggee personnalité yi ñuy nettali ci ay livre mémoire diw kur fañ na diw fekk na man ñëwoon naa fa ba pare danoo am crise personnalité parce que yooyu yëpp ay crise personnalité la crise économie bi wax naa ko crise politique bi fii Sénégal toll ak coow yi di fi am ak wax yi di fi am Sénégal moom ñun ñëpp bu dee ñu ngi ci biir daal li ma leen yàgg a wax dañuy ñaan jàmm rek moom daal na fi jàmm am kon ñetti crise yi ma lim développement bi ma ci bëgg xëy na tey dafa fee xat waaye bu nu ca gàmmu gàk jàmm ñu mën cee jukki tuuti comme lii nu wax tuuti ci plan émergent bi gàmmu gàk jàmm dañu mën a wax nag ci ñetti crise yooyu muy crise ak loolu moo fi nekk ñetti crise yii la sénégalais yi am te loolu bis bu libéré woo rek bu ñett yooyu libéré woo rek Sénégal dina doon leen nat bu baax di leen ñaanal nag li ma leen ñaanaloon ca mbuur nag newoon naa leen ne man daal gis naa seetlu naa ba set moom
man xam naa ne gars yi gëmuñu yàlla xaalis rek li ñu bëgg dëgg yàlla ah man daal seet naa ba seet moom seet naa daal man ba seet man daal gis naa ne Sénégal moom gars ñi xaalis la du bëgg waaw xaalis la du bëgg yàlla mi ñuy wax sax gëmuñu ko xaalis rek gën gëm xaalis rek gën gëm bëgg gi sax ci yàlla xaalis sax la nit ñi gën a bëgg moo tax doo leen ko ñàkk nag déedéet doo leen ko ñàkk nag di ngeen ko barile bu baax a baax a baax te dama bëgg mu ne gàññi gàññaaral fii waaw dama bëgg mu ne gàññi gàññaaral ba boo leen di dox sax di xeeñ xaalis waaw bëgg naa nag am liggéey bu ma waaj ak yéen ak bépp taalibe ñu waaj ndax dama bëgg maa ngi gis ñuy defal journée xasaayid Cheikh Ahmadou Bamba journée xasaayidu Cheikh Ahmadou Bamba daal ah man journée mondiale xasida laay bëgg daal ñu seet loolu comme am ngeen université de xasayda maa ngi koy lancé ak taalibe yi ci àddina bi yëpp ak kër Sëñ Tuubaa yi nekk ci àddina bi yëpp nekk ci wàllu xasida nan la ñuy fexe ba daje Sénégal def journée mondiale xasida def naa barki démb Masalikul Jinaan waxtaan fi ci xasayit ak li nekk ci xasayit waaye def naa ne bu ñu delluwaatee daal ci xasayit yi xool wesar wi xool way yi liy jagal réew mi yëpp mi ngi Sëñ Tuubaa def kon il faut loolu bëgg naa daal maa ngi waaj loolu suñ ci paree nag daaray kaamil moom am na ba pare te Touba la nekk waaye Dakar gi ñu fexe wutal Sëñ Touba foofu maison xasida nga xam ne œuvre yi Sëñ Touba yëpp ku wàcc ci aéroport bi da ngay waaxu ca maison xasida ba soo demee mu mel ni mu war a mel day mel ni mu war a mel waxuma yooyu de déedéet waxuma yooyu Sëñ Touba bekkoorul waaw dama bëgg fi àddina toll bu laajee or sax dañuy def ay bibliothèque yu mag defar ko ba mu taaru def fa xasida yi nit ñi di ñëw di gëstu li Sëñ Touba def foofu loolu daal bokk na ci projet yoo xam ne appel boobu daal dinaa fas yéene daal yéen ñi ak xalif général bi ñun ñëpp ñu jóg daal def journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba muy nekk JMK journée mondiale xasida kon nag foofu laa la ni tàggoo ren ba ca gàmmu ga ak jàmm yàlla nu yàlla defal ak dajeeg jàmm te yàlla dolli nu ak wér te yàlla faj aajo yi képp koo xam ne taxaw nga ci barab bii ñëw fi bokk ci màggal gii su dee tawat la su dee ñàkk la su dee jafe-jafe la yàlla na leen ko Serigne Touba dindil te def ci yéen xéewal bu mat sëkk ci barki Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu